faslun li ab dog la fil imaani ca gëm ga bil yawmi ca bis ba al aaxiri bay aji mujj kafaanaa yal nanu fegal allahu yàlla taala kawe na ahwaalahu tiitam ya day wax ci dog bi niñ war a gëme bis penc mu ñaan yàlla fegal nu tiit ya nga xam ne moo cay xew imaanukum seenu gëm yaa ayyuha shubbaanu yéen waxambaane yi bi daalikal yawmi ca boobee bis huwa moom al iqaanu moo di wóolu ga bi annahoo ci naka moom xaqun dëgg la wa annama ak naka la nga xam ne istamala lamboona xale yi ci moom xaqun dëgg la min suróorin ci mbégte wa wajalin ak njàqare ñi ñi gëmee bis penc day nee na mooy wóolu ne bis bi ci boppam luy ñëw lay doon mënta ñàkk te it lépp loo xam ne alquran mbaa yonante bi wax na ko ci addis ne dana ci xew rek nga gëm ne moom it dana ca xew lu am lay doon muy lu neex muy lu naqari muy mbégte muy njàqare kan nashri ni ki wesaaroo gi mooy bu kenn ku ne génnee ci bàmmeelam ca bañ leen dekkalee su boobaa dañuy dekki tasaaroo loolu moo tudd an nashru wal xashri ak pang gi mooy dañ leen di jiital di leen jëmale fañ war a daje ngir ñu àtte leen fa wakal misaani ak lu mel ne balaas boobu alquran wax na ko ba tàyyi muy balaas bi ñuy peesee jëfi jaam ñi wa nadaul mawazin al qista li yawmi al qiyamati fala tudlamu nafsun shay'a balaas la bu xereñ boo xam ne sax du tol ne fepp bàkket li muy tuuti tuuti du ko wacc xam ne ku jëfam ju baax wat lum tuut mu daal di mucc ku jëfi safaanam wat nag te yàlla dabaatalu ko ci yërmandeem mu daal di texee di wal xawdi ak déegu yonante bi itam sax na bu wér a wér muy xéewalu teraanga gu ñuy naan goo xam ne yàllaa ko jagleel yonante bi nga xam ne ku ci xas naan doomarati mukk-mukk wal jannati ak àjjana wal niiraani ak sawara ya bokk na ci mbiri bis penc kërug teraanga nga tudd àjjana ak kërug tiis nga tudd sawara yépp des ko war a gëm wakas siraati ak niki siraat aw yoon lay firi waaye nee nañu ku jëm ci kërug texe ga ak ci kërug safaan ba ñoo ci yemoo daa am lu ñu wooye siraat loo xam ne ca la ñu war a aw nag te kenn ku nekk di ci awee kem ni sa gëm-gëm toll woon ak sa jëf yu baax am ñu cay gaaw lool ba mel ne melxat gu melxati am ñu cay yeex lool sax ba am ñu sax ñu daanu ca sawara wa nga xam duñ jote jàll ndax siraat dañ koy gàll ci kaw sawara bu ko defee nag am na ñoo xam ne nee nañu duñ jote jàll dañu daanu ca sawara wa mu far doon seen kër wala mu róori ak romb ga da ngay gëm siraat ci boppam gëm ne des na ca romb wal xisaab ak xisaab ja xisaab ji itam sunu boroom kenn kum sàkk ku ne na la taxawal daal lay xisaab wax la nga defal lépp bu ko defee nag bu la dee jéggal la bu la dee topp la waaye faaw rek kenn ku nekk da nga wéet ak moom mu xisaab la ba mel ne yow rek la masa sàkk wa ka shafaxati nabi ak niki ràmmum yonante ba wal xiqaabi ak mbugal ga ràmm mooy tinu am na ràmm mag a mag moo xam ne yonante bi ci boppam lañu ko jagleel te mooy ña nekk ci penc ma bu ñu taxawee taxawaay bu yàgg ba nga xamee ne day mujj ñu jiital leen yóbbu sawara sax moo leen gënal nag léegi wéy di taxawati di wéy rek xamuñu fu mu jëm moom daal lañu bëgg rek mooy ku leen àtte mbir mi jeex waaye taxaw daal moom bëggatuñ ca dara yooyu jamono yonante bi ci bopp nag mooy ñaan boroomam yàlla ñëw àtte leen ndax kenn ku ne jëm fa ngay jëm ñu noppalu ci taxawaay ba daal ramm bu bokkut ak moomu nag moom yonante bi dana ko def yonante ci des dañ koy def ñeneen ñu baax ñi itam ci ñi ci yàlla jagleel ramm it dañ koy def ba tey bokk na ci mbiri bis penc mbugal gu metti googee xeeti mbugal yoo xam ne doy waar la di xeeti
xéewal yi yéemoo rek noonu la xeeti mbugal yi itam di yéemoo nga xam ne yu xaasa bu def na xisaab almaru camsa alal xitmiir ci xitmiir maxal fatil ànd ak fatil waxal naqiiri ak ci naqiir as cam mooy nit rek nit ku ne bu ñuy seen mbiram daal duñ ca xeeb dara lu toll ne xitmiir mbaa fatil mbaa naqiir sax deesu ko xeeb yett yi lu ci ne mi ngi ci doomu tàndarma naqiir même mujj wax mooy kemb ba ci boppam boo xoolee kaw kemb ba day am as xóot soosee moo tudd naqiir fatil moom mooy lay nekk ca xar-xar ba tey nuru as wëñ nuru as karan as wëñ xitmiir nag moom moo ci gën a fés ndax mooy deru weex wi nga xam ne léeg-léeg mu ànd ak saal bi léeg-léeg mu ànd ak ñam wax bis penc daal bu ñuy seet mbiri nit lu dara tuuti deesu ci xeeb dara muy lu baax muy safaan ba wa yaqaxu dana tàbbi al xisaasu fayantoo bay na jamma diggante aw njëkk mooy ku yàlla bind te amul béjjën te fekk ay moromam di am béjjën mel ne xar wala bëy wala nag wa bay na xar naa ak diggante aji am béjjën li àddulin ngir maandu sàmm foofee nee nañu yàlla sàkkan sax te amuñu woon i béjjën seen morom yi am béjjën daal leen daan su ëllëgee yàlla day teewal ñoom ñëpp yi am béjjën ak yi amutoon i béjjën bu ko defee nag ñi amani béjjën mu dindi seen i béjjën ñi amutoon i béjjën mu saxalal leen béjjën ñu fayu ci ña leen daan ci àdduna loolu nag bu ko suñu borom defee ci diggante bahima yi nga xam ne amuñu woon xel bay mën a moytu dara rawante ne kon diggante doomi aadama ak jinne yi nga xam ne ñoom amoon nañ sago amoon xel xam lañu war a jàpp ak lañu war a bàyyi wa kullu ma lépp loo xam ne ajraahu dawal na ko shaxsun jëmm min amalin ci jëf fa sa yaraa xalsat naa gis jasaahu payam ba yowmal wajali ci bisub njàqare ba jaaxala naa yàlla na nu def allahu yàlla minal qawmi nu bokk ci nit ña allazina ña nga xam ne laysoo déet ñoom yaxaafoo na ñuy ragal wala hum te déet ñoom yaxsanoo na ñuy jàq dane yàlla na nu yàlla boole ci ña nga xam ne duñ am lu ñuy tiit duñ am lu ñuy jàq almawtu dee wa su'aalu ak laaj ma fil quburi ca bàmmeel ya yeddu xul dana tàbbi fil yow mi ca bés ba xalal mashhuri ca lañu siiwe id ngir alqiyaamatu bis penc qiyaamataani ñaari bis penc la suxra bu gën a ndawe wa kubra ak bu gën a mage faf xamoo na ngeen dégg bayaa nii sama biral nee na dee ak laajum bàmmeel ak mbugalu bàmmeel mbaa xéewalu bàmmeel maanaam dundu bar sax googee yooyu yëpp daa bokk ci yi nga xam ne wares ne koo gëm fekk dee sax moom lu ñu jàkkaar lool la ba ñu baree bari weddiwuñ ko waaye nag ba ñu waree gëm yooyu itam nee na soo gëmee bis penc rek yooyu duggaale na ca ndax bis penc buñ ko waxee day doon ñaar bu ndaw ak bu mag bu ñu nee bis penc bu ndaw nag mooy dee ak laajum bàmmeel ak dundu bar sax googee ba kera bis penc bu mag ba di taxaw moo tax sax mu teg ci lii suxraahuma gën jaa ndawe ci ñoom ñaar almawtu mooy dee maanaam dee ak laajum bàmmeel ak dundu bar sax googee loolu mooy bis penc bu ndaw wa amal kubra ndaal bu mag ba nag fahiya moom miitatul baraaya mooy deexuk mbindeef ya turan mboole seen te awaluha ak njëlbeenam min nafxatin mi ngi tàmbalee ci wàll saaniyatin guddi aj ñaareel fi sóori ca bufta ba fi ahwaalihi ca tiitam ya al aatiyati aji dikk ila qaraaril baadi ba ci saxuk ñenn ña fil jinaani ci àjjana ya bi idnihi ci nammeelam moom yàlla wal baadi ak saxuk ñenn ña fi niiraani ca sawara ya nee na bis penc mag moom mooy bu yàlla walloo israfil walu ñaareel ga ma daal di wal bufta bi wal googu mooy dekkal ndax wal gu njëkk ga moom mooy tukkal adduna lu amoon ruu daal di dee nee nañ diggante wal bu njëkk bi ak bu ñaareel bi ñeent fukki at lay doon bu walee walu ñaareel gi nag ba lépp lu deexoon dekki nag ñu taxawal leen ci benn béréb nag àtte seen mbir ba ñay dem àjjana dem ca ñay dem kërug safaan ba dem ca waaw loolu moo tudd bis penc bu mag
asma'uhu ay turam nag zakaraha tut na leen du sha'ni borom mbir ma kasiratan mbir mu ñu aji bari fi suwaril qur'an ci saari alquran neena turi bis penc nag moom yàlla wax na ko lu bare bari ci boy jàngal alquran ci biir saar yi bi tur yu bare bari yu wuute wuute waxiyete ñoom tur yu bari dalilatun aji tegtale lañu al ahwali ci tiid ya wa shiddatil awjali ak tarum njàqare wal ahwali ak mbir ya bi mu ne turi bis penc sun borom na koy tudd di ko lim muy bari lool ci alquran mu ne nag tur yu bari te lenn képp tudd ko day wane rek ne bis penc lu bari ay tiit la lu bari ay njàqare la lu bari ay mbir yu doy waar la miqdaaruhu ab kemam mina sinina ci at kul waxal ne yoo xaddu def na ko lim xam si ne mooy juróom fukk alfan ci ay junni wif xamaa mu dëppoog la nga xam ne xaala wax na ko assamadu yàlla ki ñu jublu ci aajo nee na yàggaayu bis boobu nee nañu day yàggee ne juróom fukki junni at yi nga xam ci ati àdduna tamuy benn bis dong ci ni ko sun borom waxee ci alquran waxudda lima leef na min ahwali yawmil hashri mu bokk ci tiiti bisu pang ba axdu sahaifi jàpp téere jëf ya maxan boole seen fil jahri ci lu bir ne bokk na ci tiiti bis penc jot gi kenn ku ne di jot kayitu jëfam te kenn ku ne day mën a jàng xam la ca nekk te kenn ku nekk na nga jotee saw kayit rek ca ngay daal di xamee foo jëm ak luy sa mbir ba tax mu ne jotu kayit yooyu bokk na ci tiiti bis penc yi fakku lu man képp koo xam ne yaaxus dana jàppe alkitaaba téere ba bilim naa ci am ndeyjoor fii daalika yow mi ci boobee bis feen joo dana mucc min xiqaabin ci mbugal képp koo xam jote na ab téereem ci ndeyjooram ci bis boobee na xam ne kon kuy mucc la kuy texe la amal la si ndaal ka nga xam ne yaaxus dana jàppe bil yusra ci càmmoñ xadan ci ëllëg fa sa yulaaqihi xalsat naa taseeg moom xiqaabun mbugal waradan ak alkande koo xam ne nag moom dafa jotti téereem ëllëg ci wetuk càmmooñam nag na xam ne kon moom daa bokk ci ñi jëm ca kërug tiis ga ak kërug bugal ga jaxala naa yàlla na nu def albarru yàlla mi aji baax arrahimu mi aji yërëme sàmma foofee minal lazina nu bokk ci ñi nga xam ne laa yaraw na duñu gis xamman njàqare bi jaahi man ci darajey ka nga xam ne nusbitu danañu saxal asalaata ñaan dolli teral alayhi ci moom ma asalaamihi ànd ak dolli wóoloom xalaa kulil hudaati ci mboolem way jub ya yal nañu yàlla boole ci ña nga xam ne foofee duñ fa gis dara ci tiis ak njàqare ci daraja yonent bi nga xam ne dañ koy ñaanal rek yàlla dolli ko salaatu ak salaamu moom mboolem ña jub di ko jéem a roy